auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb borom tuuba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki julli ci bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen youtube alxaaji tv fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu del siwaat ak yéen ci ndénkaani sëriñ tuuba ak njàngaleem yu tedd yu selli te fees dell ay leer ak njariñ ñu di ko toxale ci téere yi sëriñ alxaaji mbàkke yi xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barkeb borom Tuuba bokki niñ ci téere bii di addiyaafatu samadi min axaadisil xadimiya maanaa ndénkaani sëriñ Tuuba xaajub juróomeel nu fas yéene dikk ci ndénkaanub ñaar fukkeel ak ñeent bismillah may yi sëriñ Tuuba xaadalawul laahu maxtaaralahu ndénkaan lii dafay wax ci may yi yàlla may sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaarala ilaya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini sëriñ tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na bi ma jógee jëm ci yàlla ba weesu sëriñ yooyu ma defoon ay biddiw ak weer wuti jant ba sëriñ abdul xaadir jeylaani yu radiyallahu taala xanhu fëgg na ab dënnam ab diir ne ma doy naa ab yemukaay waaye may wéy rekk ci tagg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tagg yooyu def ay leer wuti péey ba di falasonteeg man ba mujj mu def ab bunt ca péey ba bunt boo xam ne kenn yorul tijjikaayam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax ma ay baat ne ma boo ko bàyyiwul danga agsi ci man ma taqoo ko ba mujj mu ne ma cas teg ma fa péy ba gaay yàlla ya maanaam gaay yàlla yépp xoolante ne kii kan la Sëñ Laaji Mbàkke ne ndénkaan yi wér na ci falasonte mooy rombante bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem may sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaara la ilaya qaadalaahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaara lahu nee na bi ma jógee jëm ci yàlla ba weesu sëriñ yooyu ma defoon ay biddiw ak i weer wuti jant ba te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ abdul xaadir jeylaani yu radiyallahu taala xanhu fëgg na ab dënnam ab diir ne ma doy naa ab yemukaay waaye sëriñ tubaa nee na waaye nag may wéy rek ci tagg yonent bi sëriñ bi nee na waaye mu wéy rek ci tagg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama sëriñ bi nee na tagg yooyu def ay leer wuti péey ba di fallasonteeg man maanaam di rombanteeg moom ba mujj mu def ab bunt ca péey ba bunt boo xam ne kenn yorul tijjikaayam la koy tijji kenn yoru ko sëriñ bi nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax ma ay baat ne ma boo ko bàyyiwul danga agsi ci man ma taqoo ko ba mujj nee na ba mujj yonent bi mu ne ma cas yonent bi ne ko cas teg fa péey ba yonent bi teg ko ca péey ba sëriñ bi nee na gaay yàlla yépp xoolante ne kii kan la sëriñ laaj ne ndénkaan yi wér na cay falasonte mooy rombante mbokk yi am na ndénkaan loo xam ne nuru na ak ndénkaan lii ndénkaan loolee lu mel nii la fa sëriñ bi waxoon wax ne damaa ñëw ci ñagub góor yàlla yi ñagub waliyu yi gaay yàlla yi damaa ñëw ci seen ñag bi di wër ñag bi nee na may wër ñag bi wax ne si abdul xaadir jeylaani yu mii ci buntub toroxlu la jaare ba àgg ci sunu borom lu mu am ci yàlla rek ci toroxlu la jaare ba am ko nee na may wër ñag bi di jàng alquran ba yàgg may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di ko tagg ba yàgg ma ne ko antal karimu annal xadimu dëhëran uddiimu fi kasanaay anta yow yonent bi alkarimu yaay ko tedd ana man cheikhul xadim alxadimu maay sa liggéeykat dëxëren diiru jamana uddiimu danaa saal fi ka ci asanaay ay tàgg nee na ba ma ko waxee loolee nee na dañu jékki-jékki ab loxo ne ma saq
sànni ma ci biir góor yàlla yi sëriñ Tuubaa nee na ña fa nekkoon di waliyu arab ne man haza kii kana ña fa nekkoon ci waliyu wolof ne kii kumu nee na fa nekkoon ci waliyu pël ne kuddiwu ni sëriñ bi nee na ñu leen haza xalqullaahi wa yaqluhu ma la taalamun ñu leen kii day mbindeefum yàlla la yàlla nag mooy bind ba bind lu kenn xamut mooy sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim yàlla nañu ko yàlla fayal ndénkaan loolee soreewut ak ndénkaan lii sëriñ bi bokk yi ku ne xam na ne moom digganteem ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dara doxu fa sëriñ Tuubaa moo raw ñëpp ci rasulillahi tagg yooyee ma ko doon tagg wax na ne yeggale ne ko foo xamante ni nii góor yàlla mosu faa àgg ba yonante bi def ko muy asnal xadim yàlla def ko itam mboolem ñi doon liggéeyal yonante bi moom sëriñ Tuubaa moo ca jiitu moo ca fiite kaw mulkul alil baaxil adim jaal la ni asnal xadim loolu sëriñ bi wax na ko kon yàlla nañu ko yàlla fayal moom Cheikhul Xadim te saxal ci liggéeyal ko liggéey bu sell bu mu gërëm bu mu nangu ci barkeem sëriñ Tuubaa ci barkeem moom sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara la di sàkku ñëpp ñaanal sëriñ alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim suñu borom yàggal ko fi lool sëriñ alhaaji te wéral ko te kàttanal ko ba mu yeggalay naalam ci barkeb xasida yi